As-salamu alaykoum, interne chou Sen Media TV, nyon gwen lèn di jad yo fèl, tèd lèn wak gwen wèy di abonè chou chan bi, vide wèy nan foun, bwen lèn kòy fatet amit gaye, dèl lèn kòy emè, bou bach a bach a bach, nyon kame ten si nyon tak net a servis inden lèn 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 a yi produ agrikol. ay produits phytosanitaires ak produits yo xamanteni si dafa ñël walu droguerie ñom nak tak ne dañu indi tamit ay insecticides yo xamanteni si yu am doole la pour xex ak bép gunor bo xamanteni si dafa yaq bo yoré tol nga ne ci kër magasin usine wala lu mën ti doon ay gunor yu yaq suñu la ay janax wala ay kaña mën nga jokk ak tak net tak net nak bu dé na nga yor bërepp bo xam na nga ko bëgg pomper pompe yi nga xamanteni ci ci ngay def produit bi pour meuna pomper pour meuna daj bëreb bëp ñom tag nak ci façon bo bëgg ci nak pompe yo xamanteni dafa and ak ay lanceur yo xamanteni ci sanni produit bi comme ça muy meuna daj lu bëreb bi yaatu yaatu tag na dañuy jaay en gros dañuy jaay tamit en détail ñom nak ñanga nek fofu ci grand yof Euh, masque yi tamit wala bu len koy ay masque am solo la mo len di ar moy sam sen carangue ñom nak tagnet ci grand yof lan nekké ku bëgg jokk ñom ngay def 77 341, 57, 59, 77, 250, 54, 24, 76, 282, 02, 01. Nous sommes l'organisation nationale de l'antidopage du Sénégal. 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 ni nga xamé ten si ñoy and ak mbëri ak mbëri ni leen ñom bu lamb ji paré ku ci né da fa wara ñëw ñu defal ko test antidopage ci nonu nak né nañu motlo ñëw na respecter na procédure bi dafal nañ ko test bi ba mu dem yo dama mais ki nga xamé ten si moy siteu ñi ko jégué sax bëggu ñu woon wa antidopage ñëw ñi ko saway ñëwul def test ci nonu nak ñom

Gede Way ak ñi nga xamanteni ci ñoy ASC Jaraf ñi nga ci nak ñoy téwal fi Coca Cola en tout cas ñom dañuy jappalé équipe bi fim toll ni ñew nañu ci football bi mu nekk lo xamanteni ci dañ koy rafetlu parce que sponsor yi wala dañ leen yag di joytu pour ñu ñew jappalé suñu football local bi mi ngi nonu nak ñom dañuy ñew daal di sponsoriser and ak équipe yi nga xamanteni ci ci saison bi nga xamanteni ci mo jall ño eppone billet yi nga xamanteni ci jaay nañ ko moy manam équipe yi nga xamanteni ci ño epp mbolo comme ni leen ko waxé aye speaking le geydiaway ak jaraf mi ngi non ñom nak signé nañu contrat ak ni nga xamanteni si ñoy wa coca cola mu nek lo xamanteni si da fay football bi en tout cas gaay coca nyu nañu sen seen loxo ci ligue 1 bi ci non ay entreprise yu bari yo xamanteni si da no wara gëna ñew japp ci sport bi rawati no football lokal bi pour mir mi dok, pour mir mi gëna dox pour mi mi gëna kanam

Dual ay bit def ay jaloré jël trophée club muy Inter jël aussi tamit trophée équipe nationale mu nek Argentine néna li dal day woné ni ñi nga xamanté ci ñoy def mbir yi yeen say dañuy bolé ay mbir yo xamanté ci bokku ci mu ni parce que Lou Taro Martinez lu mbir bi xat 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 mom Lou Taro mënon nañu ko ci bolé ci nono aussi ki nga xamanté ci moy Jonathan David mom kenn bolé wuko ci 22 attaquants yi nga xamanté ci ño gëna xariñ Wala, bude kategori Atakan, moum joure bi ken bole wouke ti, moum Bostami dwa akotem, nyo an gikas. Paske nè rè nyo, Jonathan David defo dougol 37 tebu, defo 11 part decisif ti 2024 bi. Bati Serou Grache, moum serial buter genen yen bi, gaya an gikas nan moum Bostami, loutak bole woun ko, ti kategori Mer Atakan, mingonon gaya Jebestibidal, gana bon genen nomineyi, kom nyen kon kame, mingonon nou, kasi moum, mingi jogen, tia yi kote, yu barè barè. Ansejur Fransi bin hame ten si mwen Patrice Evra. Patrice Evra nek mom nene, nina hame ten si nyo ywa Frans. Nyom nyon tek Mbappé lo hame ten si Mbappé atoun nouko. Nene deja, mouni paske Frans bin hame ten si gis nouko. Nene nyoda adi tan Mbappé defko kapiten, mom nene mom khalad bimti am, mouni lol warul won am. Mouni aktyelman Mbappé warul won don kapiten bi ekip nasyonal bi Frans. Mouni paske Mbappé warul won mwen teb Antoine Griezmann. Nè nè grièdman, mò mò, wò ron nè nèk kapiten. Nè nè grièdman, lò lò mèt inò ko trop trop trop. Mouni nan mbapè, gen nan wò bò kò Frans jokye woun lèp. Pari dadi, joloun lèp wò stami dadi wò kò kò jok. Nè nan mbapè, chè chale bondaw, mòm danan, shumtol ni lèp sotina. Mouni lò lò, men nan tak mbapè, do toul amoti motivasyon. Mouni paska mbapè,

rampé wul jaarul fim pour meuna mériter don capitaine bou France Auguste Hamid geud bou reuy bi nga si joxon nan ko ko ci Paris Saint-Germain moni nak loolu lepp dal meuna yakal Kylian Mbappé parce que Mbappé gannaaw loolu da nan amna lepp leppam soti na du motivation bi nga xamé si moi ci vois. néna loolu sen meuna bok ak actuellement ci li nga xamé si dafa encore qui nga xamé ten si moi. Kylian Mbappé Paris Saint-Germain sè n ansen jour bi yon kame ten si mwen Marko Verati, mwen mwen ak kham gen, man gaf avche Katar. Marka bin de nadal, ni bolen mwen toul mwen milateren etalyen bi dena del toat te de Europe, signetik le bi yon kame ten si mwen Inter de Milan. Informasyon bo bo, Marka mwen mwen kou fè sèl. Rodrigo bi yon kame ten si tafab lè se won, mwen mwen ak atakan Brezilyen ou Real Madrid bi, koman sè nadi antrenè kom lè yon kou gisey ni ?

trophée bi nga xamanteni si moy trophée premier league bi néna arsenal mën nako jël muni chelsea assistant mën nako jël muni donte liverpool ma nga ca kanam muni me ñaar équipe yoy na len bayyi xel surtout chelsea bi nga xamanteni si dafa ñew ci souf donte chelsea jamono yele mo gi won ci ay jafé jafé amul won collectif chelsea nekkon ci goute néna chelsea bobu joueur bi ñi ngi commencer dé go équipe bi mi ngi taxawte équipe bi mi ngi am dolé té dafa mel chelsea ay tanku kanam la am Nè nè Liverpool nan mwoy tou Chelsea, mwoy tou Arsenal, mwoy mwenek Jimmy Carragher, tout doul nye de Manchester City. Manchester City bò mwenek sen antrenor mwenek Pep Guardiola, nè nè defne nyek touver ti gennaw. Dèl nè Premier League bi, jwè nan nou final FA Cup, tok nan nou ti kart de final, jwè mati bò Hamid Tensi, ken nou mwosko jwèk Real Madrid. Mweni ekip bò wè leg mweneni, dada chanze woti, nè nè ninjiboun fatte lòl. Nè nè ekip binon defa idyalore, bè leg ekip bò City bò mwenengi fi. Mwenye nak ekip bon men ti don Ngadade am konwerans Mwenye man am gen ne Ti kaw, ti nyon bak tal bi Tok falou tol lòk 10 an Nenè lòl lò amoul ti adonabi Nenè sak mbou gen ne futbol bi Mwenye basket NBA Mwenye tenis, golf Nenè espor bon men ti don Ekip tok ti nyon bak tal li 10 an Nenè lòl lò amoul Mwos gò gis ti espor Nenè lòl lò Mwom defne kòk siti Ben 10 an bò kame tenisi Tenè prime ligbe Dukò yengel lukò ken yengele woul

Mounèk Louis Hendriquet, nè nè kodok mati biyan kame Tennessee. Paris jouè nè ko kontre Bayern, nè nè mati bo, mati bo kwa nèk la. Paske jouè remi, wò nè nan yusen bop, donte donwa gagne oul, paske Bayern bende jouèl, Bayern ekip bo amdolè la, mounm Louis Hendriquet, kad yoy lorotanl.

Atakan pou talantyo bi, yon kamey Tennessee, mom chè Arsenal dan ne kon, ganna w ge kontra m diè, ni diwa Manchester United sinye ko. Manchester United, ganna w nan banko sinye, mom chido obi, chisen jen jori, mom dey kontine di dougal, wala e triplek, dublek, kwadriplek ley dougal, fimton li nan United dan kwe wade sinye, premye kontra profesional ap. Mom nan gnen nan yo, Uh, Fim tol ni, dwi yage dina am 17 Nen an, nenan nek nom dal lwa Manchester United, denan def ay perhe. Bak gana ou mom jori, bo ame 17 an, nou sinyal ko kontra bo kame Tennessee, defay ware dembe, 2029, mom chido. Obi Martin bi kame Tennessee, jen biter anglele, ne kon fok ya Arsenal, te leg mounye ou che kyr gok nge kame Tennessee moun di, Manchester United, mi genon negay sen media TV le. Weylen, di abone, di eme, blen nek osamit gen di. Partage.